teng waxtaan ak jaaykat yi niñu ko gisé ak ndax liñu ci bëgg ñu ko ci am ci satisfaction waye dama dajé ñen jigen ño xamanteni dañ nan la marché bi dafa cher hmm lool laal dañ nan la leppa cher comme réew mi leppa yokku ginar sax ñi nga nan dina am wala du am mais borom kër yi sonn nañu une fois état bi tamit duggal ci loxom djegi askanam pour xam li askanam choono bi ñi dund ci marché bi ndax néna la dépasse quotidien actuellement ni bu ñëk 3000 francs boko amande ak sa kër da nga dan lek ba sour mais pour nga am dépasse quotidien normal il faut nga def 10000 ba 15000 francs hein lolu vraiment metti na trop ciéb bi cher na dewlin bi cher na hein soble bi cher na tu lolu yëp état bi néwon na da koy wañi mais actuellement bo duggé ci marché bi hein doom ak soble bu doon jar 100 francs fim nek ni bo amul 150 doko am hein nga ñëw ci ñi nga xamanteni ño jaay katu ginaari ginaar biñ lay jaayé légui 4000 francs mom lañ lan jaayé 2500 xolal ma lolu bu ñuy bo waxé ñu né aliment bi mo cher hein mais en tout cas riw mi lepp cher na té mais actuellement ñom buñ togué ci signi plateau liñ ni wax riw mi lepp gonga fekk na marché ndéssan dañu xamul sax li xew ci dëkk bi bo ñëwé ci marché bi yow mi nga xamanteni ya jëyé ko sa kër ah nga am ben nga am ko xamanteni ku melni man la loxom jëtul ginnaw mu jox la ben 3000 wala ben 2000 francs do xam sax lan nga ci nduk hein kon état bi il faut ñi wacc ci marché yi pour xam réellement lan la nit ñi di dund wala ñi nga xamanteni ñom lañ jox walu wowo mais ñi wacc ci terrain bi hein xam ñi nga xamanteni ñoy consommer affaire yi teyit commerçant yi tamit ndaysan su état bi wañé wañi len mais yeen bu état bi wañé nga nan limay estobé 100 francs la ko jëndé mënu ma teub jaayé ko 100 francs mais kenn waxul la lolu mais bëgg jëndé 200 jaayé 400 des fois tamit ñun population bi ñu neen dañuy soxranti suñu biir té lolu mën na ñak hein nañu dimbalanti suñu biir pour nga xamanteni bu état bi tamit wañé ñëmit ñu mëna wañi pour kenn ku ci nekk mëna gis sa bop waxuñ la nga wañi bu lor sa bop mais waxuñ la tamit nga lor ki nga xamanteni tamit moy victime bi nga xamanteni man la ñëw xawmo numa def pour am sama 5000 francs ma ñew pour ndug pour mëna téral sama njabot pour ñu mëna lek bu sour mais lool do ko ci mëna am mais actuellement légui pour nga gor gorlu jigéen ñi ñep sonu nañ hein soxna bu baax rek mo la mëna dimbalé légui ci mbir mi bo amé soxna bu bon mom boko joxé 5000 francs da ko sanni feulé nan la li lan la ci mëne mais dalal nga téy liñ ci mëne so démé ci marché ba néwuñ na la nga dem lu wara jar 5000 francs nga teub rek yamale ko ci nono xolal li nga xamanteni bo gisé luy meuna jar 500 nga xamanteni ki bi li nga wara togg dakoy laaj mais nga jindu ko ci han bo waré meuna jënd kané bu wara meuna jar 200 nga gis kané bi jar 100 francs nga jënd bu 100 francs jël 200 francs yeneeni tek fele han non soko doxale nono defenaane 5000 francs bobu tamit han di nga ci meuna satisfaire sa bop mais actuellement ni dal ñu ci waccay korité gi réew mi metti na ginar amul borom kër yi ñu ngi daw ah tombé tamit verre bi sori hein lepp mu ngi ci biir néna la dimbal la yalla deug sax motax say wa kër séñu ci ginaari mais boudé sama classe gi la mo xamna né dañuy dem xaraani ji rek hein comme ay ñun célibataire rek oyof nañu ñun mën nañ ci mucc sax ñun ñi nga xamné ay célibataire rek oyof nañu dañuy gis ko xamanteni hein mën nañu ci génné rek wala suñu xarit rek ñu daw dem nekk ci mais man xamna mom kër ma yalla jëm waaw man fa lay lekké sama ginaar ndax mom moy borom réew mi té réew mi xamnañu ko waaw réew mi nak bu ci bëggé genn li wolof ndjay naan ku am xaritu golo sa ngëm bu tak ci kaw garab lool mo ñuy bolé ak ñu bax ñi téral kon mayin hein en tout cas ñun ñu ngi massaw ciona ñi nga xamanteni ñoy borom kër yi ci événement bi ñu jëm ñaw xalé yi hein dal li ah accessoires yi nga xamanteni mo wara and ak ñaw yi yeb xamna ne day metti nga bëgg ko boole ndug mi bëgg ko boole ginaar yi lool yi vraiment ñu ngi leen ci mastaw bu baax di wax ne aduna mom gemmeñ gu yalla xare dana ci def lu mu lek mais lepp mu and ak sutura han insha allah rabbi comme correcte la te tebeski bi mu ngi ñew ku señul ginaar rek di nga señu xarkana non lañ di joxe dig dajé ba benn insha allah jaay correcte bi ndax barki demba ndjay rek lañ doon sentu wer bi motax aduna dara yagul barki demba ndjay lañ doon sentu wer bi tay ji ñu ngi ci cipandaw gi ñu ngi ci 10